waaye ñu lay ñaan bul fàtte abonné ci chaîne bi. ko wax ñu ne jëlee nga ko ci saaba ñu ne loola wérul laaj leen ma ko doonte nag ku ne dajal naa mbiru Cheikh Moussa yëpp juum nga mu ngi mel ni nga ne dajal naa alquran yëpp loo jàng nga ko ba mu jeex waaye setantaloo ko lépp kii day xam lii kii xam lii dëgg la yow nag mën ngaa dégg ci moom loo xam ci biir xam-xamam dégg ci luñ dégg parce que moom wax nañu benn kàddu wax nañu ne man de suma taalibi rek moo ma mën a yeey ku suma taalibi mënoo maa yeey loolu daf ñu ko njukkanee loolu mooy dëgg mais amaa nag cheikh yi dañ bëgg a feeñ dañ bëgg a def nangam dañ bëgg a def nangam cheikh yi feeñu njàmme moo feeñ ci cheikh yi kenn ku nekk fa nga nekkoon sa kër doona woon tus Cheikh Moussa moo feeñ fépp su ngeen ko nangoo loolu moo am te su nekku doon ñun du ngeen xam dara du ngeen àgg fen du ngeen gis dara loolu mooy dëgg moo tax Sëñ Tuubaa ne ku tagg yonent yi bàyyi sa tagg motut loolu na ngeen ko xam audio alquran a ngoog ñi ko déglu bari nañ xam nañu yàlla fu ñuy xamee yàlla audio hadiis a ngoog yonent bee ko wax déglu nañ ko ba sonn ndax taxoon nañu xam yàlla taxuñu woon ñu xam yàlla déglul audio Cheikh Moussa fu la neex te dajewoo ku la xamal yàlla doo xam yàlla mukk yow moomu suma set boobu soo dajewu doona moom doo xam asalaamaaleykum wa rahmatullah mu ngoog kon nag fexeet ñu jotaat ko rek nii daal lañ ko defee rek maa ngi yéen daal nii ba sax su ma gënaloon sax ngeen jël suma numéro su ma defee audio ngeen def audio moo gën kii di def audio di leen koy yónnee muy ñëw yéen ñëpp am ngeen suma numéro yéen ñëpp xam ngeen ko jël leen suma numéro 538 85 93 538 85 93 jël leen ko ñuy waxtaan ci njëkk ak teraanga parce que ëtt bi ñun ñii lañ doon def ci mbokk mu baax mi seen jeetaay bi kontaan naa ci trop suma seet yi dégg naa kontaan naa suma xol sedd na guy suma seet yéen nag yéen dëgg nag yéen laa soxla woon nag pour mën di toog ak yéen di waxtaan ak yéen bu baax ma ne audio doyul audio nit mu nit ci gindeeku yéen ñëpp di ngeen diggi audio Cheikh Moussa te dajewulee nag cheikh bu bàyyee ko ci Cheikh Moussa kan moo ci xamoon yàlla seet leen ko rek mu ngi mel ni ku jàng alquran ba pare dégg na waxu yonent bi dégg na ku jàng alquran dégg nga waxu yàlla mais est-ce que dina tax nga xam yàlla moo tax mu ne boroom xam-xam yi ñoo doon yonent yi boroom xam-xam yooyu képp koo xam ne yaa ngi déglu alquran ni ci alquran ngay gindee ko doo gindee ko mukk ci wax boobu rek dangay dajeeg cheikhum rabbi mu gindi la su fekkoon loolu jàng alquran rek doy na waxu yàlla la moo gën a wàgg waxu moo gën a màgg wax ku nekk waaye xam nga ne du tax nga gindeeku de déggu audio yi nag loolu mooy dégg naa alquran kon jarul nga dem ci keneen waaye defoo ko de dangaa dem uuti ku la ko xamal mu xamal la ko léegi nag su fekkee jàng naa hadis jàng dégg nga kon loolu mooy audio yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mais est-ce que tax na nga gindeeku su ma set yi xoolaat leen mbir mi de xoolaat leen ko bu baax de saaba yooyu seen feeñ mooy feeñu Cheikh Moussa seen nëbb mooy nëbbu Cheikh Moussa saaba yooyu seen feeñ mooy feeñu Cheikh Moussa seen nëbb mooy nëbbu Cheikh Moussa audio rek su nekkoon audio dong doo yëg yàlla doo xam yàlla mu ngi mel ni rek nga wax ne man kay waxu yàlla moom rek moo ma doy waaw déglul waxu yàlla rek te jaaroo fi yàlla feeñe doo xam yàlla mukk audio yaa ngi nii audio yu mag yi mooy alquran ku yàgg ngeen di ko déglu tax na ngeen xam yàlla suma set yi audio Cheikh Moussa yi taxul nga xam yàlla fi Cheikh Moussa feeñee ci cheikh ci moo ci nga xamee yàlla yow moomu ak keneen ngeen déglu bu baax li may waxtaan ak yéen bépp kaddu goo xam ne ñu ne leen kaddu gii Cheikh Moussa ko wax nga dégg ko werante oowal sa set bi oowal sa maam ne ko maam man di damaa dégg wax sàngam ñu ne Cheikh Moussa ko wax te damaa dégg ko kontoor waxu Cheikh Moussa yellut ci loo ci wax nga ne lii de nangam moo taxoon indi ko mu leer man lii rek lay waxtaane ak yéen moo tax sababu nusul dafa am histoire bu leer xam ngeen audio Cheikh Moussa yow moom ngay déglu ci ngay demee am na ñu ko déglu lu bari de ci réew mi de waaye gindeekuwuñ de
waaw ñan ñoo leen gindi yéen Cheikh Moussa moo leen gindi wala Cheikh Moussa jëmm yi ñu feeñ ñoo leen gindi yéen su fekkee jëmm yi ñu feeñ ñoo leen gindi lépp lu ngeen bëgg mu leer foofu ngeen koy leer le waaye band yii du ngeen ci amee mukk lu leer mukk mën nga ci nag déggee kaddu Cheikh Moussa ci lu wér waaye kan moo tax kaddu Cheikh Moussa wer ci yow man li ma leen di wax xam naa ko bu baax li ngeen di wax xam ngeen ko bu baax waaye li ma leen di wax xam naa ko bu baax de su fekkoon ne audio bi gën a màgg mooy alquran est-ce que loolu tax na tax nga xam audio bu gën a wér mooy hadis est-ce que yéen mës ngeen gis ngeen ku jàng alquran xam ci yàlla wala mu jàng hadis xam ci yàlla dafay dajee koo xam ne ca la yonent bi feeñ moo tax mu ne borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi Cheikh Moussa yi tey ci kaw suuf sahabaam yi ñoo ko doon yow moomu de wax boo gisee nga mànd ci Cheikh Moussa bu gëm Cheikh Moussa dafa am jëmm joo xam ne Cheikh Moussa ca la feeñu nga door koo xam waaye bu fekkoon Cheikh Moussa ci jëmmam ja doo xam dara mukk ci àdduna doo xam dara kon nag audio Cheikh Moussa yi dafa am fu mu feeñ dafa am fu mu lay leeree audio mooy alquran ci waxu yàlla audio boobu mooy audio bu mag bi waaye jàng nga ko de waaye taxul nga xam de dangaa dem ba ci ak bi nga dajee nag ak borom xam-xam yi doon yonent yi ñu gindi la nga ne man di jàngoon na alquran waaye maa ngi door a xam dégg nga ko de ak audio alquran noonu la woon doy rek du tax nga jàll déedéet noonu du jàppin bi dama bëggoon daal léegi nag ngeen dugg nag ci biir waxu Cheikh Moussa lépp lu ngeen gis mu wax ngeen teg ko ne ma sama man de nee naa leen man bëgguma lenn li ma bëgg mooy toog ak yéen ngeen lépp lu ngeen dégg ci waxu Cheikh Moussa ngeen ni ma lii de Cheikh Moussa moo ko wax lu ma ca xam moo wax leen yéen it ngeen boole ak li ngeen xam ngeen wax ma du dëgg nit mën nga koo jàngal kat mu dem ba moom itamit jàngal la ci biir li nga jàng am na de kon man li ma pare ak yéen mën ngeen maa sol mën naa leen sol waaye nag dama bëggoon ñu bañ koo def nafs xam nga ki nga xam ne bëggul jaayante ci yàlla moom sooy wax waxu jaayante du ko bëgg mukk mu ngi mel ni ku bëggu da xam yàlla ki bëggu da xam yàlla soo ko waxee xam yàlla dafay wax kii daf may nax wàllu jaayante it nag noonu la mel waaye Cheikh Moussa moom wax dëgg yàlla moo wax lii mu leer nañ su fekkee ci wàllu jaayante moom de toogoon na ci jamono mu ne ay nit yéen ñooñu dañ ko toppoon ngir papaam moo topp Sëñ Tuubaa ñu ñëw topp ko bi mu demee nag ba nga xam ne fi ñu toll ni oote na mbir mi tamit ñu xam lan mooy jaamu yàlla il faut ñu xam lan mooy jaamu yàlla il faut ñu xamagum lan mooy jaamu yàlla parce que itam jaamu yàlla suñ ko xamul duñ mën a dem parce que fekkee ne liñ nekkoon di julli de woor di génn asaka di aj màkk fekkee loolu lañ def jaamu yàlla loolu moom wax dëgg yàlla bokkul ak jaamu yàlla wax dëgg yàlla nag fekkee loolu la bokkul ak jaamu yàlla parce que fekkoon mooy jaamu yàlla kon duñ ko bàyyi ñëw ci borom daar déedéet moo tax moom sax ba muy wax daf ne ootewuma loolu ootewuma loolu itam il faut ñu bàyyi ko xel daal pour kenn ku nekk mën a xam liy jaamu yàlla daal loolu moom il faut ñu def ko daal duñ ko defee rek jàll day am incha allah saaba yi duñ leen doon laaj nan lañ toll yàlla déedéet nañ lañ toll yonent bi rek dañ leen doon laaj kem nañ toll yonent bi rek noonu lañ toll yàlla parce que daal kenn ku ne daal ci sa njiit lañ lay oo yowmal xiyaam te kiy oote yàlla la te yàlla moo gën a xam ñëpp te nee na mu ci loolu lay oote kenn ku ne ci sa njiit la lay oo loolu moo tax bu nekkee ci leer gi bu nekkee ci lëndëm bi sa njiit googu ne ci lëndëm la lay oo bu ne ci leer gi sa njiit googu la lay oo moo tax loolu soo ko ñàkkee itam daal nit mënu koo layal daal boo ko xasee bàyyi daal amatoo lay boo ko xasee bàyyi amatoo lay ci yoon soo ko xasee bàyyi amatoo lay de ko jar naa xam ne aaya alquran sax dafay am histoire sababu nusuul ñu ne la lii la woykatu sëriñ si li ñu woy seen woy dafay am tarjumaan mooy tàmbali loolu ngeen di bàyyee xel nag lii moo tax mu wax lii waaw jaamu yàlla dañ koy yëg wax na dëgg jaamu yàlla dañ koy yëg jaamu yàlla dañ koy yëg waaye boo koy yëg nag ruu nga koy yëgee wala jëmm nga koy yëgee dëgg jëmm doonu ci dara jëmm feeñuwaay la dafa mel ni écran télévision bu mag ba mooy wax mu de ci feeñ kon jëmm ji ruu gi mooy tax jëmm ji mën a yëg su ruu jëmm ji amut
su jëmm ji amul ruu doo mën a xam fu mu ne ku nekk sa doom nekkoon ne ci yow te doom googu mënoo koo téye ci sa loxo mënoo koo teg mënoo koo solal mbubb bi mu ñëwee ci jëmm te nga ko solalee mbubb kon nag ruu bi mooy def yàpp mooy doxal lépp lu mën a doon ci jëmm ji kon man li ma xam naa ko yéen it li ngeen wax xam ngeen ko waaye nag yéen a ngi seq ak seen maam lu ngeen di indi leen rek su ngeen tegee rek ma wax leen waaye yow moomu nag di wax ne audio ci Cheikh Moussa audio alquran moo gën a rëy du moo gën a rëy mosoo jàng alquran bu xam ci yàlla te mooy audio bu mag bi da ngay daje ku la xamal nga xam gis nga Cheikh Moussa mii junni waxam ay nit a nga koy déglu waaye taxul ñu xam de da nga koy raasi nga ñëw nga ne waa mbir mi fu mu ne nga ñëw ci saaba yi jox la saaba yi nag mën naa sant Siise mën naa sant Dem mën naa sant nu nekk ñoom saaba yi damay bañ mbir mi ñu yóbbu ko ci askan moom buggu doon askan moom soxlawu doon affaire wu askan xam na ne askan lu baax ndax wax na ne joom bu ma jur mu am barke waaye ba mu ko waxee ba noppi sëñ Bay daf ne mu doom yi dee jàppale ne mooy doomu baatin yi ak doomu baatinam ñàpp doomu baatinam lañ kon nag li ma leen wax ni amul dara lu koy dindi li ngeen wax wér na de waaye li ma leen wax ni amul dara lu koy dindi de audio Cheikh Moussa am na ñu ko déglu ci àdduna bi ñu bari waaye xamuñ tus ba tey aguñ ci yàlla te déglu nañ audio bi li ma la wax rek jàng alquran mooy audio bu mag bi déglu nga ko ndax xam nga yàlla moo tax ñu jàng bu pare di teg ñëw xam si dama bëggoon man ngeen def débattre ak man may naa leen ko digal naa leen ko am ku ne lii Cheikh Moussa waxee wu ko ne ngeen jëlee ko ci keneen maanaam ci saaba yi ñu ne loolu Cheikh Moussa waxu ko teg leen ko rek ñu waxtaan ci teg leen ko ñu waxtaan ci moom wax na ne bor bu set suñ borom daf may indil daf may jox daf may yow yu wàcceel ay kaddu ñu wàcc ci man te mosuma koo denc lu ñëw rek joxe naa ko kon nag kii mën naa ñëw fekke ko kii mën naa ñëw ñàkk koo fekkee waaye nag ñu waxtaan ci te waxtaane xam-xam nag bañ a waxtaane xol waxtaane xam-xam te bañ a waxtaane xol loolu suñ ko defee rek su boobaa dañuy jàll day wér ki déglu audio yi ak ki fekkee mu wax dégluwaat audio yi comme ni nga dégloo fekkee na Cheikh Moussa déglu na audio Cheikh Moussa yi encore ni ngeen ko déglooyee kooku su ngeen waxtaanee moom rafet naa njort ne ki déglu audio bi ak ki fekkee Cheikh Moussa déglu audio yi ñaar ñooñu war nañu mën a waxtaan ci xel ak xam-xam dëgg yàlla loolu rek man it moom laa leen ooyee ndokkeel laa leen sant naa leen lii moom ett bii moom duma ci jógati maa ngi yéen insha allahu rabbi lépp lu ngeen wax ni Cheikh Moussa moo wax lii indi leen ma ko rek teg ko su ngeen ko tegee ñu waxtaan ci maa ngi yéen dégg naa benn kàddu goo xam ne Cheikh Moussa moo ko wax waaye nag lan moo tax mu wax ko man toujours dama leen di indil sababu nusul li tax Cheikh Moussa wax ko mooy dafa am bés am ñu ñëw ci moom di ko wax Cheikh Moussa yaa yàlla Cheikh Moussa yaa yàlla mu ngay oote ci njëlbeen ànd ak foode yoo xam ne dañu xaraamal loolu lool mu génn te moom dafa bëgg a jàpp ñëpp mu ne sees bu mu waay jox lu du seesu yàlla dinaa ca toog sees bu mu waay jox lu du seesu yàlla dinaa ca toog waaye seesu yàlla bu ma ca kenn toogaloo xam nga li tax ñi ko war ñu bari ñun li ñu xam-xamuñ ko dafa am sax ñu jóg fekke ko ci biir néeg waa kër mbaamu ñi ne ko sëñ bi yow li ñu ooyee yow bi ñu ooyee dang ñu daqal suñ bopp daqal ñu asamaan daqal ñu lépp lu fi mën a nga daqal ñu ko daqal ñu sa bopp yow mii ne yàlla rek a fi ne waaw yow nag noo mën a toogee waxaat ñu ne sees bu mu waay jox lu du seesu yàlla duma ci toog te bi ñu ooyee yàlla kenn ku ne jàng ko woon yàlla ci boppam ba xool mu xool la yow gisatul la mu ne leen du ñëpp a tolloo lu ñuy wax ne du ñëpp a ko tolloo xam nga dafa am wax goo xam ne du waxu biti waxu biir la moo tax mu ne leen nag du ñëpp a tolloo lii la leen sëñ bi toll carrément waaye da sëñ bi su waxoon ne moom du yàlla waaye yow bu mu la xamalee yàlla lu mu la wax moo tax audio yi sax ni muy demee nii dafa am yeneen yoo xam ne daal bugguma di ko wax parce que wax ko weer mbóot la te itam bi yàlla di wax ne bu leen jaay suma ay njëg ju néew nit ñoo ko def ay xaatim ak ay nangam déedéet mooy xam-xamu xam yàlla dafa am fu ñu ko war a waxee ak fu ñu ko warta waxee waaraate nag ñëpp daj nañ ci waaye dëgg maarifa niñ koy defee ci jamono gii ak niñ koy tasee dëgg du noonu nag wax dëgg yàlla nag du noonu de lii dafa nekk mbiru biir néeg yàlla moo ne bu leen jaay suma ay njëg gu neew ñi gars yi nag ñoom ci ay gars yi ngi nekk ci sharia ñoom asraar lañ ko jàppee
de ko jaayee ne xaatim bi nangam laa la koy defee déedéet du xaatim boobu. xam nga lim doon mooy jëmmi yàlla ji nga xam ne moo feeñ fépp doon lépp. jëmm jooju moom la wax ne buñ ko tasaare de ko wax ñoo xam ne xamuñ ko bugguñ koo dégg guddi mënuñ koo dégg du seen cër dañ bokk ci yàlla kaste seen nopp yi ak muur seen bët yi ba mënuñoo xool. loolu mooy ku ko yëkkati ca koo feeñal ko dëgg indi nga aaya yàlla yi jaaye nga ko njëg bu neew te la muy mujj du nekk lu rafet. lii rek moo tax waaye moom maa ngi leen digal ko wax ñu ne jëlee nga ko ci saaba ñu ne loola wérul laaj leen ma ko doonte nag ku ne dajal naa mbiru Cheikh Moussa yëpp juum nga. mu ngi mel ni nga ne dajal naa alquran yëpp loo jàng nga ko ba mu jeex waaye setantaloo ko lépp. kii day xam lii kii xam lii dëgg la yow nag mën ngaa dégg ci moom loo xam ci biir xam-xamam dégg ci luñ dégg parce que moom wax nañu benn kàddu wax nañu ne man de suma taalibe rek moo ma mën a yeey ku suma taalibe mënoo maa yeey loolu daf ñu ko njukkanee loolu mooy dëgg mais amaa nag cheikh yi dañ bëgg a feeñ dañ bëgg a def nangam cheikh yi feeñu njàmme moo feeñ ci cheikh yi kenn ku nekk fa nga nekkoon sa kër doona woon tus Cheikh Moussa moo feeñ fépp. su ngeen ko nangoo loolu moo am te su nekku doon ñun du ngeen xam dara du ngeen àgg fen du ngeen gis dara loolu mooy dëkk. moo tax Sëñ Tuubaa ne ku tagg yonent yi bàyyi sa tagg motut loolu na ngeen ko xam. audio alquran a ngoog ñi ko déglu bari nañ xam nañu yàlla fu ñuy xamee yàlla. audio hadiis a ngoog yonent bee ko wax déglu nañ ko ba sonn ndax taxoon nañu xam yàlla taxuñu woon ñu xam yàlla déglul audio Cheikh Moussa fu la neex. te dajewoo ku la xamal yàlla doo xam yàlla mukk yow moomu suma set boobu soo dajewu doona moom doo xam. asalaamaaleykum wa rahmatullah mu ngoog kon nag fexeet ñu jotaat ko rek nii daal lañ ko defee rek maa ngi yéen daal nii ba sax su ma gënaloon sax ngeen jël suma numéro su ma defee audio ngeen def audio moo gën kii di def audio di leen koy yónnee muy ñëw yéen ñëpp am ngeen suma numéro yéen ñëpp xam ngeen ko jël leen suma numéro 538 85 93 538 85 93 jël leen ko ñuy waxtaan ci njëkk ak teraanga parce que acte bii ñun ñii lañ doon def ci daje de jeetaay mu ne di leen di waxtaan tawhid bii di leen ciy waxtaan di ci waxtaan nag di indi mbir mi kenn ku nekk dafa am gisin léeg-léeg gisin ba nga gis nekk gisin bu koowe léeg-léeg kii gisin bu mu gis nekk gisin bu soofe muy jëmm ak takkandeer waaye ñoom ñooy ànd moo tax mu ne mën ngaa jàpp jën bu mag mën ngaa jàpp jën bu ndaw kon loolu kay mu ngi ci mbir mi. loolu mu ngi ci biir mën ngaa toll boo xam ne yow la tax nga toll foofa amaan na toll la ci yàlla nag waaye foofu nag toll sulmaani yàlla wala nga toll goo xam ne toll nuuraani yàlla muy leer ak lëndëm léegi nag loolu il faut ñu de ci jeetaay parce que suñ ci jeetaay du sotti mën na maa dal mën na leen dal loolu moo tax il faut ñuy waxtaan bu baax incha allah te lépp rek mu rafet xam nga ki tax nga xam boo xàmmee dëgg-dëgg kooku moom naw ko rek nga war a def ñun cheikh yi képp amut lum ñu yabee dañ leen defal te defuñ leen defal leen mooy lii Cheikh Moussa jox ñu dañ leen koo jox ñun nag bi ñu Cheikh Moussa joxee yàbbuñu Cheikh Moussa kon nag yéen i tamit yéen cheikh yi yéen ñi nga xam ne yéen ay taalibe yi ku ci yab cheikh yi tamit njuumte la am rek Cheikh Moussa nee na ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom amuñ sikk te kooku kum ne amoo sikk mu ne xanaa nag yéen ñi ngeen nandal nag su coow li amee xanaa ci ñoom la ci ñi ngeen nandal la kon nag il faut ñun ñëpp ñu toog waxtaan waaye man su ma ne du ma waxtaan ak yéen ngeen ne du ñu ngeen waxtaan ak seen maam du ñu waxtaan ak diw du sotti il faut ñu janoo yéen waxtaan ak yéen waaw su boobaa xam-xam ci lay leeree ndax moom daf doon waxtaan ak ñun ci lu wér daf doon waxtaan ak ñun de benn mos nañuy wax bàkku leen ñuy wax ba yàgg ma ni leen man yàlla moo may jaamu mu ne ma Souleymane loolu de leeral ko léegi te kiy wax leeral ko moo ko gën a xam mu ne leeral ko léegi waaw loolu la rek dafa mel ni yàlla bu laajte kiy laajte te moo gën a xam li muy laajte ndax moo koy def loolu moo tax il faut mbir yi ñu xoolaat ko rek seetaat ko bu baax ba ma ko leeralee mu ne tigi Souleymane kon nag noonu il faut mënul ñàkk parce que tamit ñun dañu foogoon ne ñun ànd bi dañuy topp xam-xam mii yéen fi ñu toll li gën a bari ci li may déglu ci audio yi mooy werante ngeen de def waaye uutu leen xam-xam te ñun duñ doon defee noonu daf ñu daan wax na ngeen werante de waaye bu leen meroo waxtaan leen waaye bu leen meroo
yéen nag dama mel ni ñenn dañuy jël rankin ci ñenn yi mën naa nekk man mii mën naa nekk kenn ci yéen waaye nag ma bëggoon ñu setantal xam ne kenn doonu ci dara Cheikh Moussa ci doon dara waaye Cheikh Moussa nag soo ko génnee ci sang ñaan mii doo dem sang ñaan su ko génnee ci set bu baax bii duñ dem ñaar lañ ñoo xam ne duñ ñaar kii dafa namp ci Cheikh Moussa ñëw xamal kii Cheikh Moussa mu xam kuy Cheikh Moussa kooka dem ba ci Cheikh Moussa nag mu ne moom am na déggin boo xam ne kii ma jox Cheikh Moussa amul déggin googu ñaar ñooñu waxtaan moo ci war a nekkoon il faut que ñu bokk waxtaan incha allah rabbi kon nag fàttewuma dara fàttewuma benn bande fàttewuma tus xam naa lépp ni yéen a ngi déglu audio waaye dama xam ne audio yi am na koo xam ne dafa gis ba ki wax audio yi déglu ki wax audio yi gën a gëm ñépp ki wax audio yi parce que ku nekk loolu nga war a wax ku nekk da nga war a wax ci Cheikh Moussa maa gën a gëm ñëpp loolu mooy dëgg de ku nekk jàppal loolu ci sa xol ne maa gën a gëm ñëpp ku def loolu da nga jàll waaw ku seede sa bopp daal dëgg seede ba dina mat waaw c'est nit c'est boppam lay seedeel nit boppam lay seede bu leen seede lu ngeen gis lu ngeen di xam kon kooku keneen bokku ci lu ngeen bu leen seede lu ngeen gis kon kooku keneen bokku ci de moo tax seede ku nekk yaa koy defal sa bopp waaw mais ni ma waxee ne maa gën a gëm keneen nit war naa mën a taxaw ne maa gën a gëm waaye nag ci xam-xam lu dul meroo salaamaaleykum wa rahmatullah na ngeen ko jot ku ko jot nag mën na ma def audio directement rek su boobaa ñu waxtaan incha allah dinaa leen recevoir yéen ñëpp parce que itam man lii penc bi moo ma neex lii moo ma ne ñun dañ daan dugg ci néeg di waxtaan ci xam-xam léeg-léeg ñu werante ñëw ci kanamam waaye bu ñëwee ñëpp lay jox dëgg mu ne Sëñ Tuubaa de loolu la doon def ku ñëw rek mu jox la dëgg moo tax daf ñu wax ne ñun ku nekk li nga wax dëgg la waaye nag mën nañu waxtaan parce que dafa am butóonatul butóon maanaam lu nëbb ci biir lu nëbb kon nag il faut ñu waxtaan asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen samay set yi yëpp invité naa leen dalal naa leen pour ñu waxtaan incha allah rabbi jërëjëf sëñ Sall ak ñi wax ak ñi ma xam ak ñi ma xamut yëpp dalal naa ñëpp incha allah rabbi parce que loolu moo war a am waaw loolu moo war a am loolu moo il faut que mag ñi dugg ci seen waxtaan yi loolu daal mënu man di participer naa wax dëgg yàlla participer naa waaye lépp nañ ko teg ci xam-xam rek incha allah rabbi asalaamaaleykum wa rahmatullah ndeysaan aja nañ ko jotaat léegi wallaay fàttewuma audio yi de audio yi kay xam naa ko dama xam ne audio mënta gindi kenn audio mënta gindi kenn audio moom daf lay may dégg rek nga xam ne lii moo ko wax waaye loolu mënta tax nga gindeeku kenn ku ne ci yéen ba muy gindeekuwaat xëy na dégg na audio Cheikh Moussa waaye taxul mu gindeeku nag léegi nag bépp wax goo xam ne moom wax na ko man xam naa sababu nusul bi tax mu wax ko waaw wala boog lu bari parce que waxam yëpp kenn benn nit mënu koo xam ku nampal ñu bari ku nekk am na lu mu xam am na lu mu xamut loolu moom lu wér a wér la lu sax la waaye nag li ma leen wax nii daal na ngeen jàpp daal ne waxtaan bu yaatu la incha allah rabbi may naa leen digal gi nag ñu waxtaan bu baax lépp lu ngeen dégg ne wax na ko rek may naa leen digal ñu waxtaan ci kaddu bu mu wax rek may naa leen digal ñu waxtaan ci waaw ba muy wax it ne dem ba ca kanam mu wax ne ku ma ko jox tànneetuma la waaw wax na dëgg yéegi yàlla kay wax dëgg yàlla su la joxee yàlla ate nga yéeg mu may leen digal nga mën a gindi doomu aadama te moom loolu lay def ci kaw suuf tànneetul la waaye tànneetuma la na ndax mooy ñàkkee ma orma tànneetuma la ndax def mooy bu ma defal tànneetuma la ndax mooy bàyyi ma déedéet yéen i tamit bu leen ko doxalee noonu du noonu loolu du déggin bi tànneetuma la kay ku la dimbale ba ne la tànneetuma la nga ne alhamdulilah rabbil alamin gannaaw kii moo ma defal ngor gii moo ma defal lu baax bii lépp lu ma am dinaa ko jox ngir jëmmi yàlla loolu ngay wax lépp lu ma am dinaa ko jox ngir jëmmi yàlla te xam ne ku jox yàlla jox la amul si moo tax mu ne nag ndax duma leen di tegtal njaay mu leen di musal ci safara loolu cheikhu mu rabbi bi la njaay mu ñuy musal ci safara mooy bi mu ñu xamalee yàlla mu ne loolu nag la ca tege nag mooy da ngeen ay joxe seen bopp mooy bi nga ñëwee da nga joxe sa bopp ak sa alal loolu mooy delloo njukkal gi ci yàlla aaya bi de il faut ñu dégg ko bu baax suñ ko déggee rek dañuy jàll incha allah loolu ñun aari bi ñoo koy dégg ñun ñi wax ne dañuy dund yàlla ñun ñoo koy dégg incha allah aca noonu la demee ci kattan yàlla kese kenn mënu koo jëmmal ruux kese mënoo koo jëmmal loolu moo tax ruux kese mënoo koo jëmmal boo dàqoon nit ñi jëmm nit ñi dàq suuf dàq asamaan dàq ndox dàq lépp lu fi ne nga dàq su boobaa dootoo gis jëmm loolu moo tax
moo tax ruu moom mënoo ko jëmmal lu dul da ngay agsi ci jëmm rek jëmm ci nga koy jëmmale looloo tax ko parce que ku nekk ba nga juddoo doon kenn xamagul la daal ba nga juddoo doon kenn xamagul la parce que jëmm daal ci la mbir mi def feeñ jëmm ci la mbir mi def feeñ looloo tax loolu ci la mbir mi def feeñ ci ngay ñàqee ci ngay defee lépp mais ci jëmm waaw ruu baa ngi ñàq loolu jëmm ji ngay wax loolu ci nga koy gis mais doo ko gis fële déedéet comme nit ki boobu amagul doom ñu ne la ana sa doom yi déedéet il faut mu ñëw ci jëmm rek nga door koo xam moo tax faw itam ñu gën koo xoolaat bu baax déggin yëpp nag rafet na waaye il faut ñuy gën di ko xoolaat di ci waxtaan bu baax a baax suñ ko defee rek dafay neex lool dafay neex. lan la suñ la ko laajee mënoo ko wax loolu mooy problème bi léegi nag déglu nga ci bande mais li nga déglu leer na dëgg la mais nag lan mooy sababu nusuul bi lan la histoire bi lan la histoire bi mooy su ma la koy nettali mooy bi muy tàmbale oote booba ñun ñi sax oyoo guñ ko man mii laa xam naa tudd sama bopp booba man demaguma damaa ñëw ñu nettali ma ko diggante bi Cheikh Moussa Cissé sëriñ lantu dégg nga mu di ko wax sëriñ lu mooy sëriñ boo xam ne xamlewut yàlla dañ koo topp ngir pàppaam wala topp ko ngir maamam Cheikh Moussa Cissé dafa amoon loolu ci waajuram moom moo ko nettali sëriñ lantu léegi nag bi yàlla attee loolu am mu xëy benn bés fa mu ko defee ci toolu bi nga xam ne tey moom la ñu yóbbu nii Touba tey tool boobu ca la ko waxee woon man mi fekkee uma dañ ma ko nettali gis ngeen man bëgg daraja jaralul ma dara feek lépp lu nit jëlee ci man Cheikh Moussa Cissé laa ci dogul ngir jëmmi yàlla dama koy fekke ëllëg lu leer laa ciy jële kon fekkewuma ko woon dañ ma ko nettali ca tool ba ba mu liggéeyee ba liggéey ba wàcc ba liggéey ba ñëpp wàcc ca tool ba de booba xam ne wut yàlla de waaye nag feeñu na ko nag mu ngi ci moom koo xam ne nag ndax ma doon liggéeyal na bàyyi bu ma liggéeyati laaj leen ma yàlla ma jox leen yàlla moo ma gën ngeen di ma liggéeyal mais mag ñooñu dañu ànd na moom di ko liggéeyal ay téeméeri mbaam ay ñetti téeméeri mbaam lañ ko daan liggéeyal di ko ànd ak muy génne àdduna man fekkewu ma ko Cheikh Moussa Touré fekkewu ko sëñ aada fekkewu ko woon kon nag Cheikh Moussa Diagne fekkewu ko woon sëñ Cheikh Oban Ndiaye fekkewu ko woon sëñ Alaaji Keeba fekkewu ko woon Cheikh Modou Fana doom fekkewu ko woon te ñenn ñoo ko fekkee sëñ Modou Ngom déggal sax ma ne yéen mag ñi mu wax ci kàddoom ne képp koo xam ne da nga doon liggéeyal bu ma liggéeyati laaj leen ma yàlla ma jox leen yàlla kon yow mi wax ne déglu nga bandi Cheikh Moussa mu ne bu leen ma liggéeyati rek nga jóg taxaw ni Cheikh Moussa nee na buñ ko liggéeyati nañ ko laaj yàlla yow xamoo luy sababu nusool bi damaa bëgg nag loolu ñu leeral ko na Seydina Ousmane leerale woon alquran tey bu nit mën koo jàng mu àggee Touba ci biir mbooloo ma dañ ko yëkkati ca kaw lañ yëkkati Cheikh Moussa yóbbu ko ci kanam sëñ Touba ne indil leen ma ko Cheikh Moussa nee na Cheikh Moussa nettali wut ñu noonu Cheikh Moussa nettali wut ñu noonu daf ne moom bi mu àggee dem na ci kër njaatigeem ba mu àggee ci kër njaatigeem nag léegi loo ci wax nga ne lii de nangam moo taxoon indi ko mu leer man lii rek lay waxtaane ak yéen moo tax sababu nusuul dafa am histoire bu leer xam nga dem Touba gi laa leen ay wax benn taalibe papam bu nekkoon côté kër Cendu yaa ngi dégg sëñ Touba dafa bàyyi woon sukkaru tubaab bi Cheikh Moussa mu ñu nettali daa bàyyi woon sukkaru tubaab bi mag ñi nag ku ko dégg rek wut lem yóbbul ko moom nag ñu indil ko lem bu neex mu mos lem ba lem bi dafa tooy mu ne lii de jomb na ma dégg nga ko de kon ñu nit lu bari war nañu jomb ñu jox ko suñu amee lu baax mu ne lii jomb na ma suma sang ba laa ko yóbbu benn góor goo xam ne Cissé la santoon moom rek moo fa amoon car rapide boobu moo ko yóbbu ba Kaolack mu jëlee fa saxaar bu moo ko yóbbu sang bu tedd ba moo ko moom gis nga ko de Cheikh Moussa Cissé nee na dafa doxee foofu fajaroo fa doxee foofu ñëw dëkk bu ñuy wax tawa benn góor goo xam ne Cissé la santoon moom rek moo fa amoon car rapide boobu moo ko yóbbu ba Kaolack mu jëlee fa saxaar boobu moo ko yóbbu Touba dégg ngeen ko te dañu wax ne dafa dox ak tànkam xam nga dégg ngeen ko moo tax mbir mi damaa bëggoon ñu leeral ko mu leer te lii Cheikh Moussa moo ñu ko nettali benn àggee Touba ci biir mbooloo ma dañ ko yëkkati ca kaw lañ yëkkati Cheikh Moussa yóbbu ko ci kanam sëñ Touba ne indil leen ma ko Cheikh Moussa nee na Cheikh Moussa nettali wut ñu noonu Cheikh Moussa nettali wut ñu noonu daf ne moom bi mu àggee dem na ci kër njaatigeem ba mu àggee ci kër njaatigeem nag léegi fekkut fa njaatige bu góor bi njaatige bu jigéen bi la fa fekk léegi nag mu nee na mu toog fa tuuti rek dégg ñu ne sëñ bi génn na ci xarfa gi ci côté takkusaan Cheikh Moussa mu ne mu dem ba mu demee sëñ Touba kese la ko fekk moom ak sëñ Touba ñaari yoon la ko gis benn bu nekk moom ñoo ko gis
te ñu ne daf ko yëkkati ca kaw léegi ba gambu lem ba sëñ Touba dafa dugal loxoom ci gamb gi mos ca lem ba sëñ Touba ci boppam moo mos ca lem ba moo jëlu lem bi nag dugal ci baaroom jox Cheikh Moussa déedéet demewut noonu de ni ñu Cheikh Moussa nett li laa leen wax léegi nag kon yóbbu na gambu lem dox na dafa dox ak tànkam dem seetal histoire bii rek ak ni mbir mi uutee loolu la ñu wax waxuma ne dégluwu leen band yi waxuma ko de waaye band yi sababu nusool yi ngeen ay ak xam histoire bi waral mbir mi laa leen di wax pour ngeen xam ko léegi nag moo tax ma ne il faut que ma dugg mbir mi dafa war a leer ñu xoolaat ko seetaat ko leeral alquran balaay ñi nga xam ne ñoo ko fekk leer yéen ay jàmbaar ngeen ndaw yam waxoon moo yéen kon nag war nañu góorgóorlu ñu ni tamit leeral mbir mi leer nañ wulis nag añaanante wala bañante ngir Souleymane wax wala Cheikh Moussa Touré mu wax déedéet damaa bëggoon ngeen xam damaa bëgg ngeen xam li tax ñuy dugg ci seen wax est forcé ñu dugg nag parce que itam ñun ak yéen ñoo bokk ett bi lam ñu daan wax ñoo bokk ett bi kat kon naa ñoo bokk penc mi il faut ñu toog waxtaan ci biir penc mi ñun fa ñu ko Cheikh Moussa Cissé joxe woon ak fi ñu ko indi ak bi ñu leen ko joxee yéen ak fi ngeen ko indi bokkut wax dëgg yàlla waaye lépp ci darajey Cheikh Moussa liggéey ngeen liggéey bu rafet il faut ñu waxtaane yéen mu leer kon nag lépp lu ñu ne Cheikh Moussa moo ko wax laajal kooku ba mu koy wax fan la woon ak lan mooy sababu nu suul bi mu leer ñu bind ko ci téere tënk ko mu wér nañ def ko ci ay band man lii lay waxtaane nga ko def léegi ba mu àggee Cheikh Moussa nee na sëñ Touba dafa am ku mu oo mu ñëw mu ne ko jëlal tax bii yóbbal ma ko ca tax ya jëlal tax gii yóbbal ma ko fa lem ya nekk mu jël tax googu yóbbul ko ne ko ku la yónni mu ne ko Momar Xorog la mu ne ko xam naa ko de ne Cheikh Moussa tibbal ci suuf si Cheikh Moussa tibb ci Cheikh Moussa nee na dafa tibb benn yoon ñaar sëñ Touba xëcc ko mu ñëw mu tibb ci loxoom ñetti yoon ci suuf si sottil ko dugal loxoom ñaan walbati ko lii la def nee na mu jox ko lettre mu yëkkati lettre bi jox ko mu ne ko soo demee ne ko téye naa ko Cheikh Moussa indil ko lettre ba indi papam nee na firiw lettre ba mu ñëwee mu ne ko téye naa ko te dootuma ko ba te dootuma ko baag lu koy lor nee na lii la Cheikh Moussa lii Momar Xorog taalibe papam boobu yi tamit daf ko joxoon tànk dërëm la woon ci jamono googu mu walbatiku jox ko ne ko soo demee aaju gu faju laa bëgg mu ne ko soo demee ne ko aaju gu faju naay wax lu baax da ko def wax lu baax da ko def bépp man dégg mu nga ca Cheikh Moussa ne fekkoon na may def lu baax da ko wax waaye ba ma ñëwee damaa yokkaat kon ñi waxoon Cheikh Moussa dafa dox yéenu gambu lem ba jëm Touba xam ngeen gis ngeen lii ni mu uute te ñun moo ñu ko nettalil ci la ñu boppam nii la ñu ko nettalee lii ak yéen ñu di ko càmbar di ko xool ndànk ba mu leer nañ ñu xam ne nii la ko Cheikh Moussa Cissé waxee kon seetaan lii rek yéen i tamit nag am nañu wax ne fekkee nañ ko man dama laaj sëñ Abdou Ngom parce que loolu sëñ Abdou Ngom rek moo ci wax xam ne yéen a ngi wax waaye sëñ Abdou Ngom mosuñ koo laaj ci histoire yooyu wala boog su fekkee am na it xamaguma ko laaj leen sëñ Abdou Ngom moo Cheikh Moussa Cissé ci loxoom la ne bi muy mën bu ni xam na lu bari de taalibe bu ngeen soxla laaj leen ko moom xam na li ne ci taalibe yëpp ña ko fekkee ak ña ko fekkeewul yëpp xam na ko muy génne àdduna man fekkeewu ma ko Cheikh Moussa Touré fekkeewu ko sëñ Aada fekkeewu ko woon kon nag Cheikh Moussa Diagne fekkewu ko woon sëñ Cheikh Omar Ndiaye fekkewu ko woon sëñ Alaaji Keeba fekkewu ko woon Cheikh Modou Fana doom fekkewu ko woon ñenn ñoo ko fekkee sëñ Modou Ngom sëñ Modou Ndaw fekkee na ko yaa ngi dégg sëñ Modou Ndaw fekkee na ko ak ñenn ci soxna yi Modou fekkee nañ ko bañ koy rob man mi fekkewu ma ko Cheikh Moussa Touré fekkewu ko Cheikh Diagne fekkewu ko ba ñuy rob Cheikh Moussa laa wax de Cheikh Omar Ndiaye fekkewu ko Souleymane fekkewu ko Cheikh Omar Ndiaye fekkewu ko Cheikh Moussa Touré fekkewu ko Cheikh Diagne fekkewu ko ñii fekkewuñ ko woon ña ko fekke woon ci mag ñi ba xam ne moo ko jiite woon sëñ Alaaji Keeba fekkee na ko Cheikh Modou Fana fekkee na ko rob bi laa wax bi ñu koy rob waaye bi muy génne àdduna ñooñu fekkeewuñ ko waaye sëñ Alaaji fekkee na rob bi sëñ Modou Fana fekkee na rob bi ci seex yi ki nga xam ne moo ko ci fekkee sëñ Mbay Seck fekkee na rob bi maam Demba fekkee na rob bi Ibu Touré fekkee na rob bi ñii fekkee nañ rob bi ki nga xam ne moo ko jiite woon mooy cheikh bi nekk Kër Baabu Kumba moom moo ko jiite woon ñu di ko wax Cheikh Ibrahima Cissé kooku moo ko jiite woon Baye Ablaye fekke woon na ko rakk la ci Cheikh Moussa fekke woon na rob bi pour daal bu tënk mbir mi ñun ñii ñëpp amul kenn ku ko fekkee lii mooy li nga xam ne mooy li wér lii mooy li nga xam ne mooy li bim ne bu leen ma waxati maanaam sees bu mu waay taaj ku du seesu yàlla dinaa ca toog
tax ngeen di wax ne nit mënta nekk yàlla nit mënta nekk kon luy seen gindeeku lan la laaj leen ma sababu nusuul bi mu waxal leen li tax gars yi dañ daan màndi biñ feesee yaay yàlla yaay nangam loolu nag sëñ bi booba foodo yu bari ñoo la coow boobu nag ñu di ko soogu di ko wax te mbir yu metti lool sëñ bi ne sees bu mu waay toogal lu soo si yàlla man duma ci toog dégg nga man sees bu ngeen ma taajal bu du seesu yàlla dinaa ca toog Cheikh Moussa Cissé mu walbati ko wax lii waaye lan mooy sabab bi yow mii netti li loolu lan mooy sababu nu sol bi dañ ko daan wax te ñu xam ne ñii dañu wéer xam na ne dañu wéer mboot mu ne leen man sees bu mu waay taaj bu du seesu yàlla dinaa ca toog tax tey nit ñi na sëriñ di yàlla yow sëriñ di yàlla bi nga ñëwee ñu xamale yàlla luñ la xamalee yàlla biñ ko laajee sëñ bi ne ko xanaa yow ko noo ci def sëñ bi ne man de dafa am loo xam ne waruñ koo weer ci yéen li ngeen ma wax du ñëpp a toll foofu du ñëpp a toll ci loolu tax ma waxee ko nii du ñëpp a ci toll waaye dàqu ko woon dafa waxoon ne ñëpp tolluwuñ ci looloo taxoon te yàlla sax wax na ci alquran ne su ma aayee bu leen ko jaayee njëg gu néew asaraatkat yi nag ñooy bind ay xaatim naan jëndee ko naan njëg ju néew loola taxu koo jóg Cheikh Moussa nee na bu leen ko jaayee njëg ju néew mooy tawhid bii nga xam ne moom la jox nit ñi nga àgg ci yàlla jeex ci yàlla gisatoo dara lu dul yàlla nga dem di ko wax ci mbedd mi jaayee nga ko njëg ju néew te dañ koy weddi donc loolu taxoon mu waxee lii mu wax kon yéen su ngeen toppee da wax te xamu leen sababu nu sóol bi du sotti loolu nag il faut ñu toog ak yéen kon nag ñun itamit il faut ñu góorgóorlu toog ak yéen leeralal leen pour yéen itam ngeen mën a xam li ñuy wax lan la lii moo tax tey ma jël suma temps bi ma déggee seen góorgóorlu seen itte ma jël suma temps jàkkaarloog yéen nekk kii nag lépp lu ma wax yónnee leen ko mu àgg ci moom loolu mooy mbir mi suñ ko defee jàmm dina am te yéen li ngeen ay def nii léeg-léeg gàmmu am léeg-léeg kenn ku nekk def cant yooyu da ngay invité kenn ci ñun mu toog xam ne cant ba cant question rek laay doon cant laaj rek laay doon léeg-léeg te loolu tamit loolu il faut ngeen def ko nag wax dëgg yàlla waaye su ngeen dajee yéenu leen di laajante ñu toog di leen di xool duñ wax dara loolu rek mooy mbir waaye war ngeen laajante nag ndax wax dëgg yàlla nag kii comme ñun itam Cheikh Moussa daf ñu jox wax loo ñu yéen itam war nañ leen jox wax loo leen mais nag wax dëgg yàlla loolu def nañ ko bokku nekk tey mbooloo topp ko dëgg yàlla kon nag léegi loolu mooy li nga xam ne moo nekk ci biir mbir mi su boobaa ñu mën a continuer li mu doon wax ne képp koo xam ne ànd nga ceeg nit ba mu taxaw bu ko fàdd waaye war ko jàll waaw ñi lan moo tax ngeen di leen di bàyyi ne da ngeen di seeti leneen ñi nga xam ne taxawuñ defuñ dara lu tax ngeen leen di bàyyi lu tax dafa waxoon ne soo àndee nit mu taxaw yaa ngi dégg bu ko tampon wër ko rek continuer jàll dafa doon tardé loola waaye ku mel ni Souleymane ku mel ni Cheikh Moussa Touré ku mel ni ñu bari daal tey ñu ngi continuer ànd ak Cheikh Moussa ñu di leen di fekk daaru guddi ak bëccëg loolu nag lan mooy tax nga dem ba ca kanam nga doyadi ne da nga leen di teggi te sooy ut daraja yi doo am daraja yéen ak ñuy wax bëgg daraja waaye bëgg daraja bi léeg-léeg mu feeñ ci yéen bëgg daraja bàyyi wuñu Cheikh Moussa benn yoon yéen nag leen moo tax ngeen dañu bàyyi ne da ngeen ay dévier mel ni ñun ñu bàyyi Cheikh Moussa ne Touba lañ jëm mel ni ñun ñii ñu bàyyi Cheikh Moussa ne Touba lañ jëm xoolaat leen mbir mi dafa waxoon ne képp koo xam ne ànd ngaa ngoo boom taxaw mooy mu bàyyi mbir mi wër ko dem waaw comme ni Cheikh mañ sa jong defoon ñooñu dañ taxaw dañ leen di wër ak moom daanu loolu mooy mbir mi damaa bëgg mbir mi ñu seetaat ko xoolaat ko xoolin bu baax suñ ko defee dinañ jàll waaye yow moom nga xam ne itam sa sëriñ dafa def loolu tax ngay campagne nit ñi pour ñu fekk si la ci loolu du yoon kat wax dëgg yàlla nag du yoon sa sëriñ def na loolu yàlla at na dévier nga def nga li Cheikh Moussa waxoon mais bul campagne na too rek waaye du yoon du dëgg waaye nag comme nee na képp koo xam ne dafa taxaw wër leen ko Souleymane fu mu taxaw Cheikh Moussa Touré fu mu taxaw keneen ak keneen fu mu taxaw nañ leen ñu xool mi suñ ko tegee ci yoon rek jàll man lii laa leen di wax waxuma leen ni dégluwu leen band yi su ngeen ne déggee ngeen ay dégg ci band yi leer na leen leeragut leen parce que amul fenn fu ngeen waxee ne sababu lii moo waral histoire bi Cheikh Moussa wax ko dégguma ko dégg ngeen li ma leen wax nii xoolaat leen ko bu baax ngeen mel nii pare naa pour jeetaay ko ak yéen pour ngeen xam liggéeyam lan la ngeen jàppaloo liggéey bi su ngeen ko laajee keneen ci cheikh yi itam dina leen wax ne liggéey bi nii la demee noonu ngeen war a toppee mbir mi su boobaa mbir mi dina leer lii mooy mbir mi waaye ñi ñu ngi mere kii lan moo tax ñu dem ba ci biir mbir mi ñu ne xale du cheikh te ñun Cheikh Moussa suñ ndaw la ñu defal Cheikh Moussa Cissé seexal na wala Cheikh Moussa Cissé seexal na su fekkee seexal na def na li Sëñ Tuubaa defoon su fekkee seexal na def na li Baay Ñas defoon su fekkee seexalul na kon Cheikh Moussa si xanaa liggéeyul seexal na te dafa boyal ñëpp daf ne kii seexal wéy na mu ne seexal du wéy ku ñëw daaru gii képp ku ñëw Saalum seexal du wéy lañ daan def ci nit mu seex bu tey kuñ ko def ci yow mu seex ku ñëw Saalum bi xam ne seexal du wéy na fi ñu toll nandal naa góor mu jëm penku nandal naa góor mu jëm pa jëx loolu mooy lan
ñoom ñëpp seexal naa leen képp ku man di ci tool bii Cheikh Moussa seexalu tànn par benn dafa boyal ñëpp li tax dafa wax ne mu ne moom dañ ko dugal ci biir li tax mu xam ne mbiram du yàqu dañ ko dugal ci benn par benn nee na dañ ko dugal ci benn néeg yoo xam ne ci suuf amut fu mu xem ci kaw amut fu mu xem nee na mu lamb mu dëgër mu dëgër léegi nag ñu ubbil ko benn tappaat nit ñi jaar ni deral ñu ubbil ko benn tappaat mu dugg ci biir tappaat moo tax mu ne moom dañ koo bàddil moo tax ni mu xam ne yàlla kenn xam ne wu ko yàlla lii la ñu nett ni loolu la ko nañ ko benn ndox boo gisee ndaw yi nii ñu mel tey Cheikh Moussa nandal amul xale ko am fukki fat ak juróom sax naan na léegi nag ci dex boobu fekk naa fa ndaw ñoo xam ndox moom nag ba ma ko laajte dañu mooy maa ul xay bi fekk naa fa ay ndaw nag ndaw yooyu nag mën naa leen ëpp daraja waaye du ma leen ëpp xam-xam loolu daf ñu ko njukkalee rek ëpp daraja wax na dëgg tey ni ngeen ko leeralee tey mu agsi fii ñu ak ñun ni ñu ko leeralee ak ni mu ko leeralee ci waaye lépp ci daraja bokkut tey moom itam ni mu ko xam ne yéen it ni ngeen ko leeral ak ni ñu ko leeralee bokkut waaye lépp ci darajaam la nag moom moo doxalee loolu léegi nag uute bi loolu noonu la mbindoo ay alquran bu wàcc day gën a koowee beneen ba ay alquran ñëw gën a koowee beneen ba déedéet yow mi wax ne Cheikh Moussa moo jaxase mbir mi déedéet jaxasewul mbir mu daf ko gën a yëkkati mu gën a koowee dafay wax benn baat ci kaw susu yëkkati benn baat ci kaw li mu gën mbay mi asaka du jaamu yàlla tawhid la doon jàngal wax nit ñi ne jaamu yàlla fa mu amee du lii bokkut ba mu ko waxee wax na ko mu leer mu ne jaamu yàlla mu nga amee ca kun fayakun ci alastu bi rabbikum qaalu ballee mu ne keroog la jaamu yàlla ku nettali wax ba pare te waxoo lii la wax moom yaa ngi dégg kon dafa am sax bu nu sol li tax li ngeen foog jaamu yàlla loolu du jaamu yàlla mu nga amee ci oma alastu bi rabbikum loolu kim ko ci njëkk a waxtaan junj ko ci kooku dafa jàngoon njàng mu rëy moo ma alaaji biraan li ngeen teg jaamu yàlla jiitu na ko jullee koor a génn ba asaka ak aj maka yooyu di jaamu yàlla mu ngi am ci kun fayakun booba sax yàlla bindagut jamono mais ruu rek la bind sant ko jaamu tawhid la yëg-yëg la keroog la ko wax ko jëmm jooju wax ko alaaji biraan ci moom la ko njëkkee bu ni mu koy doxal ba mu agsi ci ay taalibeem kon lii kay wax dëgg yàlla wax na mu leer bu ñu anaanante fekkee ko wax nga sa taalibe ne fekkee nga ko te fekk wax nga ko ba pare soo ko waxee wax nga lu la neex fekkee woo ko man de fekkewu ma ko Cheikh Moussa Touré moom fekkewu ko Cheikh Oumar Ndiaye fekkewu ko Serigne Xuma fekkewu ko yaa ngi dégg ñii fekkewu ko kon nag fekk ñii fekkewuñu rob bi wax dëgg yàlla fekkewuñ bi muy gaañu fekkewuñu rob bi sëñ aada ci doom yi moom itam fekkewu ko woon man sëñ Ngom mi nga xam ne moo fekkee lépp moom laa laaj benn par benn mu leeral ma ko ba mu leer ma nañ kon man itam koy wax ak yéen mu nekk mbir moo xam ne mbir mu leer la mbir mu tegu ci yoon la coow lii am gis ngeen ni nga xam ne ni coow li mu ngi di am di wérante Cheikh Moussa moo ne ko doxal ànd ak nit ba mu taxaw wër ko jàll ku ko bàyyi la wax dafa fekk kooko doxalatul mbir bi wër ko mais itam ku mel ni Cheikh Moussa Touré ku mel ni Serigne Xuma ku mel ni Baye Ngom ñii nga xam ne da nga leen bugg di dab bàyyi looy def man de xaw ma li ngay def lan la xaw ma ko de man de xaw ma li ngay def lan la te moom nee na ñii amuñ sikk la wax mu ne ñun ñii mu nandal amuñ sikk waaw mu ne xanaa sikk boo am de xanaa yi ngeen nandal yéen kon lii la wax li ñuy wax ne nag ci taalibe yi lañ xasee Cheikh Moussa loolu wax bu yàqu la xasee wuñ ci taalibe yi Cheikh Moussa booba mu xam mbir mi bu yëkkati woon jëm si ci penc bi waa dëkkam dañ ko daan daw am na góor goo xam sax daf daan wax ne kii dafa ñàkk rek ñàkk ko tax muy def lii ñàkk ko tax muy dajale mbooloo ku ñëw waa penc ma ñooy toog soo ko jublisee ñu oola ne la foo jëm mbaa jëmoo ci kii kon Cheikh Moussa bañ koy wax dara ñun fekkewuñu booba accès guñ ci moom maa leen ko wax bañ koy wax dara ñun accès guñ ci moom ñu da ko wax kon ñuy wax ne ci taalibe yi lañ ko waxee bañ koy wax booba taalibe yi ñëwagut wallahi la si la ilaha illa huwa kon nag mbir mi moo ànd ak coow rek lañ ko defee woon yonent bi rek yonent bi muy amaat ay saaba lañ ko tàmbale di sow ba mu ne yonentu laa rek lañ ko tàmbale di sow sëñ Tuubaa nag buñ bëgg lu neex nit ñi bu tax ñuy wax loo xam ne suñ waxu bopp la waaye nag muus bu ne moo xam ne muy tëjee bopp jana xam loolu la de muus bu ne moo xam ne muy tëjee bopp jana xam tey am na ñoo xam ne boo dee gis yàlla ñu ne bu ko waxati te moom moo ko wax dang kon nag leeral naa leen jullit jaamu yàlla tamit pour mu mën a leer ci nopp ñépp nii la ko defee saaba yi tamit kenn ku nekk lam ko wax xam naa ko man astafurlaa xam naa ci lu bari boobu kenn ku ne lam ko wax xam naa ko ci saaba yépp kon loolu njuumte na kenn ku ne am na lum la wax lam la wax na la doy nga topp ko terewut nag it nga dem liggéey ci biir liggéey bi loo waaw ku baax ku tedd ki moom dafa am daf ñu wax ne mu ne mbir mi moom ku nekk noo déggee rek déggin nga rafet na waaye ruxu bi jëmm ji
defut dara jëmm ji dafa mel ni oto bu taxaw nii rek yaa ngi may dégg oto bu taxaw rek jëmm ji noonu la mel moo tax ñaar ñooñu duñ leen mën a taqale ñoom ñaar mënuñ leen taqale ñoom ñaar parce que xam nga ne jëmm ji dafa mel ni éponge boo teg rek jëmm ji dafa mel ni éponge boo teg yaa ngi may dégg seeni déggin rafet na parce que itam su ngeen waxut ci lii rek du ngeen wax ci dara waaye loolu dangay yëg ne booy taqale jëmm ji ak roxo bi ne jëmm ji mooy ñàkk lii roxo bi moo ko moom déedéet oto la rek ak sofeeram oto bi ak sofeeram oto bi ak lu mu mën a def ak fu mu mën a jëm sofeer bi rek la ñaar ñooñu du ñu ñaar waaye nag booy taqale mën nga leen def mu nekk ñaar waaye ñaar ñooñu du ñu ñaar de gis nga ruu gi gannaaw bu mu yëgee xam-xam yëg na xam-xam yi xam-xam boobu muy yëg nag léegi daf koy jëf ci jëmm ji la koy jëf mu feeñ mu mën a am barke waaye koo gis mu toog nii liggéeyalul sëriñ bi nga xam ne moo ko yóbbu ci yàlla mu xam yàlla mu toog nii ci xalaatu boppam du mën a àgg fi mu jëm de loolu na ngeen ko bàyyi xel dégg naa benn mbokk sax dama ne Sëriñ Tuubaa kum liggéeyal ma ne ko subhanallah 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 soo demee ci téeréem da nga fekk mu ne xam yàlla Sidi Yaxya Kunti yu moom la ca def yaakaaram moom la ca def léppam Sidi Yaxya Kunti yu Sëñ Tuubaa moom la liggéey moom moo ko liggéey Sëñ Tuubaa moom la liggéeyal ba lépp lu mu bëgg suñ borom jox ko ko amul benn nit yàlla booy tudd te mënuñ laa wax ne diw la du yonent du kenn ku nekk am nga koo yëngatul soo ko yëgee ak boo ko yëgut te loolu moo am de yéen nag da ngeen di bëgg a boole taqalee liggéeyu ruu ak liggéeyu jëmm loolu du ñaar liggéeyu ruu ak liggéeyu jëmm du ñaar de du gis nga courant bi li muy def soo bosee ventilateur bi lu mu ci doon courant bi mooy ñëw wëndeel ko rek loolu bàyyi leen ko xel bu baax parce que itam dafa am loo xam ne boo ko boolee dëgg la sa déggin boobu rafet na parce que ñun moom lam ñu waxoon rek daf ñu waxoon ne aare bu ne nu mu déggee rafet na waaye nag mu ne nag na ngeen xàmmee seeni déggin yi loolu la ñu waxoon de xam nga réer ñaar la nit ki dafay réer ci réere yàlla ci lim ko def ci tur yi ak jëmm yi rek moo ko réere bi mu dindee tur yi ak jëmm yi lu mu ko jox jëmmi yàlla la ko jox mu delluwaat amul leneen foofu amul taqale bu la neexee nag su fekkee ci tajjil yi nga ne na ci tajjil yi nga ne na mën ngaa taqale waaye yooyu du ñaar yooyu benn lañ jëmm ji lii la moom ruu bi lii la moom loolu waxin la de ku baax waxin la de déggin bi daal il faut ñu xàmmee ko waaye jëmm ji lii la moom déedéet boo gisee mu ne la jaamu yàlla yéeg la waaw loolu mooy xam li nga xam loolu mën nga ko taxaleeg jëmm jéeg ruu foo xamee yàlla xamee woo ko ci ruu bi ci jëmm ji nga ko xamee yooyu tamit la waaye nag mooy ruu bi rek parce que bu ruu bi bu fi nekk doon mënoo xam jëmm ji ruu génn lacc ci lay def day mel ni oto bu borom nekkatu fa day gaare yooyu du ñaar benn la nit ak mbubbam nu ñu leen di taqale nit ak mbubbam yi duñ leen taqale nag dañ jàpp ne mbub moomu doonu dara mbub mi su yëngatoo rek jëmm ji la loolu moo tax ruu ak jëmm loolu moom duñ leen taqale ñoom ñaar waaw duñ leen taqale de ruu bi daal mooy lépp mooy yëg mooy jëf mooy def lépp moom ruu boobu moo koy def waaye nag gannaaw nag bu ruu bi dafa réeroon dafa am fu mu ñëw gindee koo fa foofu nag foofu lay matee ba fa muy em moo fa lay matee moo tax yàlla ni yow man xiyam sax seen tur yi suma tur du ma fa oote du ma oo seen tur du ma oo tur ya yow man na doo kulla unnaasi bi imaamihi man dama leen di oo ci seen njiit laa leen di oo su fekkee amoo njiit nag wala njiit bi nga am nga weddi ko kon nooy demee loolu moo tax mbir yi il faut que ñu mu nekk luñ seetaat xam nga réer ñaar la réere yàlla ak réer ci biir yàlla soo réeree ci biir yàlla da ngay wax amatoo njiit gannaaw gindee ko nga amatoo njiit déet su boobaa loolu déggin boobu moom rafetut moom du mën a jàll wax dégg yàlla daf ñu daan wax ne daal mu ne njiit daal mënul ñàkk mais bu fekkee njiit nag toll ni adressé ko ne liggéeyu jëmm ji ak liggéeyu ruu bi bokkul déet jëmm ji defut dara jëmm ji moom buñ teg rek la su jógee borom moo ko yëkkati moo ko yóbbu fu ne kon léegi yow yëg nga njàmme bu ne yëg la dëgg la yëg moo lay may nga jëf yëg moo lay may nga xam yëg moo lay may nga jëfal nit yàlla moo tax loolu mënul ñàkk waaye nag jëf ji yépp ruu bi moo koy def wax dëgg yàlla nag moo koy def de su fekkee dégg naa la daal loolu la mais nag dégg ni moom
loolu warul indi uute parce que itam aarif bu nekk na muy déggee rafet na jaadu na man boo gisee yéen ñëpp ma ubbil leen suma bopp pour waxtaan ak yéen parce que dafa am koñ yoo xam ne itamit il faut que ñu toog débattre ko man ak yéen ma am ci suma déggin ngeen am ci seen déggin waaye su fekkee Sagañaan day jaay rëy ne du wax ak yéen pour lan du wax ak yéen damay wax ak yéen ñun Njame daf doon wax ak ñun ngeen indi seen déggin ñu indi suñu déggin nit soo ko jàngalee ba njàngal ma sori mën naa indi dégginam ci sa kanam looloy dégg ndax ñun Njame daf ñuy jàngal te man dama doon indi suma déggin man moom dama doon indi suma déggin carrément ci kanamam mu ree mu ne ma Souleymane kenn mënut maa sol sudut koo xam kenn mënut maa sol lu du suma taalibe kenn mënut maa sol lu du suma taalibe kon lii ma wax na ko adduna bi yëpp a ngi toog mu ne kenn mënut maa yeey lu du suma taalibe kon nag yéen it dañuy débattre nag li ngeen di wax ma nangu ko li may wax ngeen nangu ko rek ñu walbati ko dox dem waaye ku ne nag daf cay indi dégginam mais noonu la demee jëmm ji daal bu ñu wax ne lii liggéeyu jëmm ji la lii liggéeyu ruu bi la déedéet jëmm ji liggéeyu dara daf ñu daan wax seen jëmm yi defuñ dara ki ne ci biir moo koy doxal moo koy yóbbu mu dem fu nekk fekkee nag léegi dañu bëgg a seet nag bu baax a baax dañuy seetantal nag léegi nag kaddu yi dañuy seetantal lépp boo ko defee rek lu rafet laay doon waaye ku nekk nag la nga jàpp la nga wax xam-xam la ñu daan wax aarif lu mu wax xam-xam la loolu kon maa ngi la koy nangul bu baax mais daal mbir yi daal il faut ñu xoolaat ko dégg nga noonu la mbir mi demee incha allah acca bisimilah suma set bi bisimilah yow de xam nga sell ak set kay wax dëgg yàlla lii ñaari baat yu bokkul rek la waaye ci benn la ñuy wax sell mooy la sell ak set kay loolu wax dëgg yàlla loolu benn baat la rek benn baat la bu ñu wax ñaari yoon waxee ko ci beneen anam loolu rek la mais loolu benn la rek toujours dégg ni ñooy uute rek dégg ni mooy uute moo tax warul indi daal ak xaajo wala ak wérante déedéet daf ñu daan wax ne wérante leen waaye bu leen meroo nag ci xam-xam rek man moom wax dëgg yàlla yaatal naa leen képp koo xam ne daal bëgg na ñu jeetaay mën nañu jeetaay mais nag ci lam ñu waxoon rek ñu def ko rek ngir indi xam-xam loolu la ñu daan ñu wax ko ngir indi xam-xam rek incha allah waaw baax na mais bu mu nekk ngir meroo ngir am koo soupçonné déedéet dañ ko def ci xam-xam rek ngir jëmi yàlla suñ ko defee rek lépp day mat incha allah baax na jërëjëf baax na loo ci am rek nga wax ma incha allah dinaa la tontu ci kattanu yàlla ci rafet mais na ànd ak dal rek ànd ak dal ak mbaax rek xam ne loolu daal moo ñu tax a jóg daal parce que itam looloy borom daaru daal incha allah baax na jërëjëf man daal yaatal naa leen ku bëgg a waxtaan ak man rek may naa leen daal incha allah man bokkuma ñi nga xam dañ dem fële du ma wax ak ñii du ma wax ak yéen pour lan duñu wax ak yéen yéen ay ñun ñooy yéen kon mënuñ ñàkk a wax ak te waxtaan ak yéen dañu mën nañ ànd ak yéen ba noppi uute gis-gis mais suñ uutee gis-gis yi terewul ci biir yàlla gi ci lañ ne lampe gi mën naa def couleur bu ne mais terewul nag courant bi moo koy doxal rek waaw loolu melo lampe bi rek la incha allah acca bi kese kenn mënu koo jëmmal ruux kese mënoo koo jëmmal loolu moo tax ruux kese mënoo koo jëmmal boo dàqoon nit ñi jëmm nit ñi dàq suuf dàq asamaan dàq ndox dàq lépp lu fi ne nga dàq su boobaa dootoo gis jëmm loolu moo tax ruux moom mënoo ko jëmmal lu dul da ngay agsi ci jëmm rek jëmm ci nga koy jëmmalee looloo tax ko parce que ku nekk ba nga juddoo doon kenn xamagul la daal ba nga juddoo doon kenn xamagul la parce que jëmm daal ci la mbir mi def feeñ jëmm ci la mbir mi def feeñ looloo tax loolu ci la mbir mi def feeñ ci ngay ñàqee ci ngay defee lépp mais ci jëmm waaw ruu baa ngi ñàq loolu jëmm ji ngay wax loolu ci nga koy gis mais doo ko gis fële déedéet comme nit ki boobu amagul doom ñu ne la ana sa doom yi déedéet il faut mu ñëw ci jëmm rek nga door koo xam moo tax faw itam ñu gën koo xoolaat bu baax déggin yëpp nag rafet na waaye il faut ñuy gën di ko xoolaat di ci waxtaan bu baax a baax suñ ko defee rek dafay neex lool dafay neex. tamit ñu xam lan mooy jaamu yàlla il faut ñu xam lan mooy jaamu yàlla il faut ñu xamagum lan mooy jaamu yàlla parce que itam jaamu yàlla suñ ko xamul duñ mën a dem parce que fekkee ne liñ nekkoon di julli de woor di génn asaka di aj màkk fekkee loolu lañ def jaamu yàlla loolu moom wax dëgg yàlla bokkul ak jaamu yàlla wax dëgg yàlla nag fekkee loolu la bokkul ak jaamu yàlla parce que fekkoon mooy jaamu yàlla kon duñ ko bàyyi ñëw ci borom daaru
déedéet moo tax moom sax ba muy wax daf ne ootewuma loolu ootewuma loolu loolu itam il faut ñu bàyyi ko xel daal pour kenn ku nekk mën a xam liy jaamu yàlla daal loolu moom il faut ñu def ko daal duñ ko defee rek jàll day am incha allah saaba yi duñ leen doon laaj nan lañ toll yàlla déedéet nañ lañ toll yonent bi rek lañ leen doon laaj kem nañ toll yonent bi rek noonu lañ toll yàlla parce que daal kenn ku ne daal ci sa njiit lañ lay oo yowmal xiyaam te kiy oote yàlla la te yàlla moo gën a xam ñëpp te nee na mu ci loolu lay oote kenn ku ne ci sa njiit la lay oo loolu moo tax bu nekkee ci leer gi bu nekkee ci lëndëm bi sa njiit googu ne ci lëndëm la lay oo bu ne ci leer gi sa njiit googu la lay oo moo tax loolu soo ko ñàkkee itam daal nit mënu koo layal daal boo ko xasee bàyyi daal amatoo lay boo ko xasee bàyyi amatoo lay ci yoon soo ko xasee bàyyi amatoo lay de ci jëmm lay feeñ ndax moo yëngal jëmm ji mais du caagi nag da ngay fekk ruu buy ñàq déedéet loolu duy demee noonu ruu bi daal jëf bëpp jëf boobu jëmm ji def ruu gi moo ko koy jëfloo jëmm ji moom oto la rek ba mu daj oto la rek waaye nag doo gis fale ruu bu beru fale te liggéey nag wax dëgg yàlla parce que kenn ku nekk yaa ngi am ay doom yooyu ñu ngi ci yow mais doom yooyu mënoo leen gis nag wax dëgg yàlla ndare mu nekk rek ne yow ci sa bopp doom yooyu dañu ñëw ci jëmm ci nga koy mën a gisee moo tax ruu gi ci jëmm ji rek lay feeñ boobu daal mooy mbir mi dama la ne soo bàyyi woon lépp bàyyi suuf bàyyi ndox bàyyi tur yëpp nga bàyyi leen tuddatoo benn tur ak tuddatoo benn jëmm su boobaa doo taxawal yàlla looloo tax il faut ñu xoolaat mbir mi bu baax daal il faut ñu xoolaat ko bu baax daal incha allah dégg nii nag wuute nañ trop mais terewul mën nañu waxtaan ci biir dégg nii loolu wàññiwul dara am ñu daan wax bor bu set gan ñëw ci man waaye lu ñëw nag dama leen koy jox du ma téye dara loolu la ñu daan wax incha allah baax man daal pare naa pour waxtaan ak yéen ci képp koo xam ne bëgg na rek ñu teg ko ci xam-xam rek incha allah. waaye ñu lay ñaan bul fàtte abonné ci chaîne bi ngir yeneen waxtaan yi ñëwaat.